ay fenkat la ñoom ñëpp te ñoom ñëpp laa xam ñoom ñëpp ku nekk tëgg naa ak yow. ñoom ñëpp laa xam et non pas intérêt ma wax loolu moom xam naa ko. et non pas intérêt ñoom ñëpp tey mu xoolal attends dinaa photo benn liste ci ñi nga xamante ne jot naa leen gis. su ma la ko waxee sax je vois pas mon croire. ñii di ay doomu aadama moo tax ils n'ont pas intérêt parce que dañoo foog ne une petite gamine lañ nekkal boo xamante ne xamul dara dof la et tout ça te xamul ne lépp lu ñuy def xam naa ko dama leen bàyyi si biir rek. mu ngi noonu nag léegi nag bàyyi ci biir boobu nag dañ xam ne ñoom ay fen la léegi nag par force nag mu neex mu naqare dafa jot ci taabal nga ne leen yaa ngi may dégg. attends ces gens-là xaw ma ay nitu lan lañ. yaa Farba Ngom xaw ma ko yaa Mor Ngom. Mor Ngom xam naa ko Farba Ngom xam naa leen. waaw yaa Amit Khalifa Niass. yaa Farba Ngom xaw ma ko yaa Mor Ngom. Mor Ngom xam naa ko Farba Ngom xam naa leen. waaw yaa Amit Khalifa Niass. yaa Mame Boye Diao 2. yaa Mame Boye Diao on s'est donné numéro yaa Antoine Diome yaa ministre des finances ADD. Il y a, ministre de la Finance, je ne sais pas, M. Diop, je ne sais pas. Il y a Pape Samba Diop, Peter Ladjouf, commandant Biribofal. Il y a Bougan Gaitani, il y a Maître Abdou Kadi, il y a Maître Abdou Djeilani Kan, il y a Mamour Diallo, il y a Krikou Abdoumbo, il y a Ali Gouilay. Pape Samba Diop. Au courant, que personne n'est au courant de rien. xam nga man Bougane waxoon naa leen am na lu muy liggéey gouvernement bi. ñii moo tax ma ne la seen góor dina daan te su ma ñëwee liste bi yow laa koy dénk nga teel ma ko ba au bon moment. lépp loo am ci secret dama lay wax. dama ko bàyyi fi ñuy vérifier di ko gis ñi ay doomu xaram lañ. lépp loo am ci secret mooy sa ngànnaay yow suñ la bëggee sànq wala ñu bëgg laa rey man xam naa ne suñu mujjee yow dañ lay bëgg a rey. mun nañ laa pikir boo xam ne di nga dem 3 mois 2 mois nga jaaree fa faatu mun nañ la def leneen ak leneen te man dama am intérêt pour sàmm la parce que amoo benn mbokk tey man maa fi sa mbokk parce que sa papa xamul àddina bi amul doole xamul àddina bi lu muy riir. nu muy doxee sa yaay génn na àddina sa frère ci man la nekk ndax man la yaakaar àddina ak àllaaxira te xamul àddina nu muy doxee. kon kenn nga am ku jàmbaarte koo xam ne mun na laa garder mun na laa jàppale mooy man dafa am ñuy ñëw ma bàyyi la kon après ñu oo tontu gis nga Bougane mu ngi liggéey ak ñoom ci suuf gis nga loolu. waaw ba pare mel ni kuy contre au pouvoir fekk ñu ngi liggéey ak ñoom ci suuf. contre que le mec saa yu demee point yu muy am yëpp da koy sottiwaat. waaw xëy. on lui donne de l'argent pour que mu liggéey day liggéey day def liggéeyam. ñoom ñoo ko ay complice lobby la ci biir lobby yi ñu ngi noonu. ñun ñu ay doomu xaram moo tax ma ne xam naa lu bëri te des fois dama leen koy wax. ça c'est trop xam naa lu bëri. mu ngi noonu nag léegi nag loolu nga xam yow da ngay nekk innocent ci kanam seen kanam waaye léegi-léegi fëggal taabal. loolu laay joué te pourtant ci innocent boobu na ci lay doon jàppee ma def na ku nekk di ñëw ku nekk di ma bàyyi leen mais ñii de seen carte sur table jeex na lépp ñii lu ñu doon def yëpp jeex na. parce que suñ on va jouer carte sur table. léegi suñ xamee ne yow. amatul neexal amatul ay neexal nekk fi di yaru wala di wane ne dama yaru wala innocent alors que loolu yëpp gëwuma si dara benn doomam. dañuy jël nit ñi. am naa buy dox comme ñoom ñëpp duñ ñëpp a yem. ay affaire yaru fii nekk nag mel ni ko xamul dara alors que dem naa ba dëkk yooyu laay bàyyi dootuma ko defati kenn. xam naa leen ay fenkat la ñoom ñëpp te ñoom ñëpp laa xam ñoom ñëpp ku nekk tëgg naa ak yow. ñoom ñëpp laa xam et non pas intérêt ma wax loolu moom xam naa ko. et non pas intérêt ñoom ñëpp tey mu xoolal attends dinaa photo benn liste ci ñi nga xamante ne jot naa leen gis. mu ngi noonu. su ma la ko waxee sax je vois pas mon croire. ñii di ay doomu aadama moo tax ils n'ont pas intérêt parce que dañoo foog ne une petite gamine lañ nekkal boo xamante ne xamul dara dof la et tout ça te xamul ne lépp lu ñuy def xam naa ko dama leen bàyyi si biir rek. mu ngi noonu nag léegi nag bàyyi ci biir boobu nag dañ xam ne ñoom ay fen la léegi nag par force nag mu neex mu naqare dafa jot ci taabal nga ne leen yaa ngi may dégg.
Attends, ces gens-là, ay nitu lan lañ. Bon, y a Farba Ngom, xawma ko. Y a Mor Ngom. Mor Ngom xam naa ko, Farba Ngom xam naa leen. waaw y a Ahmed Khalifa. Bon, y a Farba Ngom, xawma ko. Y a Mor Ngom. Mor Ngom xam naa ko, Farba Ngom xam naa leen. waaw y a Ahmed Khalifa Niass. Y a Mambo Diaw 2. Il y a Mambo Diaw, on s'est donné numéro. Il y a Antoine Diop. Il y a le ministre des Finances ADD. Et il y a, le ministre de la Finance, je ne sais pas, M. Diop, je ne sais pas. Il y a Pape Samba Diop. Peter Ladjouf, commandant Biribofal. Il y a Bougan Gaitani. Il y a Maître Abdou Kadi. Il y a Maître Abdou Djeilani Kan. Il y a Mamour Diallo. Il y a Kriko Abdoumbo. Il y a Ali Gouilay. kon xam nga au courant que personne n'est au courant de rien. xam nga man Bougane waxoon naa leen am na lu muy liggéey gouvernement bi. xam nga waxoon naa ñii moo tax ma ne la seen góor dina daan te su ma ñëwee liste bi yow laa koy dénk nga teel ma ko ba au bon moment. lépp loo am ci secret dama lay wax. dama ko bàyyi sax bàyyi fii ñuy vérifier dafa gis ñi ay doomu xaram lañ. lépp loo am ci secret mooy sa ngànnaa yow suñ la bëggee sànq wala ñu bëgg laa rey man xam naa ne suñu mujjee ak yow dañ lay bëgg a rey. mun nañ laa pikir boo xam ne di nga dem 3 mois 2 mois nga jaaree fa faatu mun nañ la def leneen ak leneen te man dama am intérêt pour sàmm la parce que amoo benn mbokk tey man maa fi sa mbokk. parce que sa papa xamul àddina bi amul doole xamul àddina bi lu muy riir. nu muy doxee sa yaay génn na àddina sa frère ci man la nekk ndax man la yaakaar àddina ak àllaaxira te xamul àddina nu muy doxee kon kenn nga am ku jàmbaarte koo xam ne mun na laa garder mun na laa jàppale mooy man dafa am ñuy ñëw ma bàyyi la kon après ñu oo tontu la. gis nga Bougane mu ngi liggéey ak ñoom ci suuf. gis nga loolu. waaw ba pare mel ni kuy contre au pouvoir bi. fekk ñu ngi liggéey ak ñoom ci suuf. contre que le mec saa yu demee point yu muy am yëpp da koy sottiwaat. waaw. xëy. on lui donne de l'argent pour que mu liggéey day liggéey. day def liggéeyam. ñoom ñoo ko ay complice lobby la ci biir lobby yi ñu ngi noonu. ñun ñu ay doomu xaram moo tax ma ne xam naa lu bëri te des fois dama leen koy wax. ça c'est trop xam naa lu bëri. mu ngi noonu nag léegi nag loolu nga xam yow da ngay nekk innocent ci kanam seen kanam waaye léegi-léegi fëggal taabal. loolu lay joué te pourtant ci innocent boobu na ci lay doon jàppee ma def na ku nekk di ñëw ku nekk di ma bàyyi leen mais ñii de seen carte sur table jeex na. lépp ñii lu ñu doon def yëpp jeex na. parce que suñ on va jouer carte sur table. léegi suñ xamee ne yow. amatul neexal amatul ay neexal nekk fi di yaru wala di wane ne dama yaru wala innocent alors que loolu yëpp gëwuma si dara benn doomam. dañuy jël nit ñi. am naa muy dox comme ñoom ñëpp dañ ñëpp a yem. ay affaire yaru fii nekk nag mel ni ko xamul dara alors que dem naa ba dëkk yooyu laay bàyyi dootuma ko defati kenn.